asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm ñu ngi ñaan yàlla mi dara tawul dolli wér dolli jàmm dolli dal si réew mi leen nag wax ni incha allah rabbi suba si alxames ji su ma liggéeyee ba wàcc incha allah mooy dernier jour consultation si laay arrêté nag jël rendez-vous incha allah dem noppalu ji si àll bi ba si kanam xam naa ne congé bi na duré fanweeri fan ak juróom-benn muy 36 jours incha allah daal jàppal na ni daal ñi bëgg a fajuwaat mën nañu woote à partir du 12 septembre ñu wax leen ban jour la ñu reprendre incha allah rabbi comme ni leen ko waxee woon rek ñu ngi dinañ leen sori mel leen jigee dinañ leen sori ba noppi jigee leen xëy na daañu leen sori parce que distance bi mën na xaw a bari li ñu séparé waaye daañu leen jige ndax dinañ bàyyi xel toujours ci seeni taw mébét ak yi ngeen di laaj incha allah rabbi mën ngeen di continuer di entrer en contact ak le secrétaire au 77 318 17 50 pour ay leeral ak leerlu bu dee ñi nga xam dañu am loo xam ne lu urgent la nañ ma bind email si sambamara2004@yahoo.fr sambamara2004@yahoo.fr naa leen tontu incha allah suivant disponibilité bi li si des mooy tawat yi nga xam ne mën ta xaar toujours bàyyil naa leen fi ay bagages mooy site internet bi di sambamara.com wala sambamara.net wala application bi di Pajtal TV bu ngeen di YouTube rek mu mbéy sama tur ngeen si application bi ngeen gis chaîne YouTube bi ngeen abonné lu ngeen jaaxal si wàllu tawal rek bind leen turu feebar bind sama tur tegtal yi génn ngeen jëfandikoo en attendant ñu mën a commencé waat di ñaan yàlla dem si jàmm bàyyi fi jàmm incha allah wala bi ñëwaat fekkaat fi jàmm réew mi daal yàlla na fi yàlla dolli sutura dolli fi wér yaatal fi xewal ba ñëpp jariñu kon ñu ngi dem waaye dem la nag pour gëstu ji rek pour nopplu ak pour yokkaat gëstu yi ndax xam-xam moom dañuy wax ne moom kenn du ko jeexal may jàng rek tey boo yoroon junni xam-xam junni si xam-xam léeg-léeg nga gis benn boo xamante da nga koy séen mu am solo te bokku si li nga yor pour wane ne xam-xam kenn du ko jeexal moom boo si xamee tuuti muy sa sutura boo si xamee lu bari mu def la buur loolu la waa ji waxoon xam-xam daal la yonent bi waxoon rek sallallahu alayhi wasallam jar na wëri ko fii ba Chine kon lu waral noppalu bi bokk na si yokkaat caytu yi ba lii nga xam ne sumb nañ ko muy yàlla def wér Sénégal def fi tawfeex yàlla mën ko matal ñu mën ko matal si kàttanam si ndimbalu yàlla loolu daal mooy li ñu leen di dénk din xamal ne daal ñu ngi dem waaye ñu ngi bàyyi xel si yéen yal na leen daal dolli sutura te suturaal ñu dolli leen wér ak wérle te wéral ñu ngi taatan seeni ñaan toujours nag di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp jërëjëf jërëjëf jërëjëf